asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu altine ju nekk sunna la ci koo man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma agfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma agfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nangu ne yàlla ab buur la nangu ne lislaam diine la nangu ne seydina muhammad ndawul yàlla la mos na caf ka ngëm yàlla xadis bi buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daaqa taamal imaani man radiya billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin rasula rawahu buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h02 juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili tisbaar 13h44 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h19 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñeent gee 20h30 juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar di so 19h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom yàlla nangul te nangul leen amin